salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo leen ziar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwul yaa defar àddina ak alaxira di leen siyaare baax a baax a baax leen ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dana ñëw yow ci gàncax muy bio leen ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube ko abonné pare nga bës tous ko notification mooy waral vidéo bu ñu dugal nga jot ci te Darou Salam chifahou nag daa jóg pour lépp lu njëriñ ci doomu aadama rek mu fas yéene koo jaarale fii te nag ñuy waxtaan ci garab bu am solo ci doomu aadama muy limon citron la ko tubaab di wax ñun ñoo koy wax limon nag moom njëriñam foo ko takk rek romb na ko ndax garab bu ñalee na am na vitamine C am na vitamine A dana dolli kartan lépp luy virus buy dugg ci doomu aadama day xeex ak moom rawatina lu mel ni ay cancer rawatina lu mel ni ay cholestérol rawatina lu mel ni taab na koy saafara ak lu mel ni sofe ak lu mel ni enzyme ak lu mel ni day yokk tamit énergie baax day dindi graisse tamit ci nit day dégraisser baax na tamit ci bopp bu metti baax na ci saan baax na ci bëñ bi metti kon limon am na njëriñ lool limon nag comme ni leen ko wax am na vitamine C am na vitamine A ki nga xam ne dafay xaw a néew kartan na koy jël di ko utiliser ko waaye bu xëyee day jël ñaari doomi limon wala ñett xaar ko pajal ko ci kaasu ndox moom fees mu naan kooku tamit boo koy def dana waral doo seere bu fekkante tamit ragal nga virus yi dugg sa yaram booy koy def noonu tamit wenn virus bu dugg sa yaram da koy xeex ak moom anti cancer tamit day xeex ak cancer yi war a indi cancer test yi nga xam moom mooy ni ci doomu aadama ba war ko jox cancer boo jël limon mi du ko am limon mi tamit baax na ci cholestérol da koy wàcce di gu bon googu ñoo cholestérol baax na ci lool bu dee taab la tamit noonu boo amee taab da nga jël xobu limon rek nga dog ko ba mu ñor nga ko jël genn wàllu kaas boo ndékkee boo añee boo reeree bu dee sofe tamit comme noonu nga koy def rek da nga koy def benn buus ne gàllax ndikoo ko comme bu dee enzyme tamit noonu nga koy def limon bi tamit dana yokk énergie ci doomu aadama bi te nit ku boo amee énergie rek yaram day dëgër dana xeex ak graisse koo xam yaram dafa am graisse dañ ko ditte sax bu jël limon lu bari ndax limon day dégraisser doomu aadama limon bi tamit antibiotique baax na ci lu mel ni ay bopp buy metti boo ko amee moom da nga koy jël xob yi rek def ko ci cin baaxal ko am tàng nga ci ngay tiim ci wàppur woowu baax na ci lool bu dee ñu ngi ko jëfandikoo ci sànn nag da ngay fexe am doom bi limon nga am weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu doon sunguf bu doonee sunguf rek maanaam bu doonee sunguf rek nga jël benn kudd bu ndaw ci sunguf soosu tàngal loxoom tàng nga sotti ko ci di ko jëfandikoo nga segg gom seen nga sotti nga di ko jëfandikoo kooku dara gënu koo gaaw ci sànn bu dee bëñ bi métti nag moom da nga am sunguf bu ñuy wax fuuf boo ko amee nga pàccal ci limon bi ba am ci limon bi nga jël tooyale ko sunguf soos ba mu tooy nga xool bëñ bi fi mu bënn nga jël ko taf ko ci maanaam bëñ bi day dem ba day dee boole ko métti bi da koy daal di arrêté kon limon liñ ci mën a wax ci ay njëriñam kenn xamul nu mu toll limon daal lu am njëriñ la dañ ci indi woon lool tey nag ñëw leen siyaar yéen waa Darou Salam si waaw yëpp leen ñaanal gudd fan ak wér xéwal yaatu rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëw leen siyaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal yaa defar àddina ak alaxira di leen siyaare baax a baax a baax leen ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam